Rijal TV, Rijal TV, Rijal TV. Abonnez-vous sur Rijal TV. Rijal TV, seen bi tasaare ak di yaatal lu baax. dëkk bi bàcceb taxawaay bi bàcceb njaboot gi nga xam ni moo leen yilif bu noppee kilifa gi ñaan ñu jox ko loolu xasida gi di jàng barakallahu waa Makassar seen bisu maam bi fonk ngeen ko téye ngeen ko taxawu ngeen ko dundal ngeen ko ba mu àgg fi mu àgg tey ku gis fi teew ci mbooloo kenn ku nekk lekk ba suur naan ba màndi dugg fi bërëb ñu dalal ñëpp ku préparé wul mu ñëw bis bala ma koy man bis bala ma koy man danga koy waajal jiital sa jàng alquran nga may julli jàng nañ juróom-ñaar fukki kaamil ak juróom-ñaari kaamil juróom-ñaar fukki kaamil ak juróom-ñaari kaamil fu ngeen dégg ñu mën dafaa jàng fu muy Tuuba Mbàkke fan la juróom-ñaar fukki kaamil ak juróom-ñaar jàng nañ ko ci bisub Sëriñ Makassar bii benn nañ fi yëkkati nañ fi xasida durus nañ fi tubaab fakkal la masha Allah jigéen ñi solo nañ teral nañ njabootu Sëriñ Tuuba gi fi ñëwoon waaw bu ko defee Serigne Khadim Gueye di rekk ci Serigne Moustapha te kenn ku nekk gis mu baax a ànd ak moom ñëw ci bis bi ak rekkam Serigne Cheikhouna mu mel ni tey dafa am ngant rek lu ko tere teew dafa sàkku kenn ku nekk di njaboot ci moom di rekk ci moom waaye nag di xarit di sopp ci moom mu ni moom darajey kenn ci njaboot gi moo ko gënal darajaam kon ñu mel ni sama yaay Gora Sarr ñëw na moom la ñuy jox kàddu gi mu mottale ay cantam ñu jox sama yëf ay baas am ay siège am matériel di ko si def ci dëkk bi pour soxla doo léegi loolu moo jiitu lii booba ba tey ba ñu baaxee ba tey ba ñu Makassar ci Sëriñ Makassar ay doom ba ci sëb kenn bëgg loolu fakal la loolu bis bi doy na ci firnde la xew ca Mbàkke ak daanoog Touba moo xew fii ci Makassar Sëriñ Tuuba Mbàkke baali Jolof la ñu ñaanoon dem tukki liggéey ba mu waxee ni liggéey bis bii ma jëm mun na koy sant la yàlla sama borom waaye nag Sëriñ Makassar fii ci Makassar ñu jógee fekk Sëriñ Tuuba xamaat dem Sëriñ Tuuba def ci moom la ko neex denc ko ñaanal ko tubaab fakkal la ñoom àndaloon dellu si waat Mbàkke moo fi des ba tey jii di ko màggal kon dama ne la xew ca Mbàkke ak Daaro Tuuba moo xew fii ci Makassar kon Sëriñ Xaadim ab sëriñ képp dafa doy waaye sëriñ bi dëkkandoo di wéetal teg ca jotaay boo teew am nga ca cër sama Sëriñ Moustapha dafa wax ne nañ la jox kaddu gi wala ñuy jox ki nga xamante nii mooy kilifa bàyyi góor la mu ñaan nga yëkkati ci ay kaddu bisimilah kaddu baa ngi. waaw tuuti moo fàttee lu ko tuuti rek. waaw Khadim Gueye ak sëñ Moustapha mi ànd ñun yàlla nu boole bokk nu sosoo xam nga Badar ab cër la Màkk ab cër la bu la yàlla dajale dëkk yi nag nu déndee nii nu déndee di dox bokk gi nun war na noo góorgóorlu ñaari dëkk yi cofee gi nga am suñu biir ku yëg sa soxla si morom jàpp ca ba mu rafet kooku doom naam nu ngi leen ci sant baax di leen ci gërëm sëñ Cheikhouna ak yi ñu ñëpp mosu leen a seetal suñu benn bis bu dee dañu ñëw ngeen boole seenu ñax ak teew jàpp ci ngir yàlla loolu moom maa ngi ànd waa dëkk bépp di leen ci sant di leen ci gërëm yal na yàlla yàgg seen i taxawaay boole leen defal jàmm ak xéwal yaatu yu àttal lépp kon bismillah. Rijal TV, Rijal TV. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون
bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala al-hadi al-amin. Sayyidina wa mawlana Muhammad al-Makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwan wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki Makassar, ñu ngi leen di nuyu. Ma leen di nuyu ci turu Serigne Moustapha Guèye, xalifa Serigne Mortala Guèye. di leen nuyu ci turu Serigne Cheikhouna Guèye, xalifa Alhaji Serigne Guèye, ak njabootu Badar Guèye gi yépp maa ngi leen di nuyu ci seen tur. di leen ndokkeel ci bis bi. Serigne Moustapha mi ngi may wax ni naa leen wax ni fàttewut ni fi la jaar ci njàng. li mu xam fi la ko xame te loolee fàttewu ko, ndax fi mu doon jànge doon na jaxasoo ak ay doomi aadama te jaxasoo ba loolu lépp rafetoo. loolu moo waral jotaayu tayam bii. Serigne Cheikhouna it woon na ma ndax dafa am ngànt, waaye moom it ay cantam ak i nuyoom ak i ndokkeelam yëpp mi ngi leen koy jox. Sëñ Abdou Lahat léegi la fi jóge. ginnaaw bi loolu wéyee, léegi bi may déglu waxtaanu sëñ Bachirou Touré bi ci lettre bi nga xam ni Serigne Touba daf ko bind Serigne Makassar, dama leen di wax yéen ñi nga xam ni yéenay ndaw ñi, yéen la lettre bi di waxal. mission la boo xam ni waxtoom lettre la boo xam ni mission da lettre la boo xam ni mission dafa jot mu war a wàcc di wax ak yéen. li ci di ndénkaane yéen lañ ko dénk, li ci di tere yéen lañ koy tere, li ci yi ay ñaax ak i soññee yéen a ko moom. kon na ngeen xool lettre bi te bañ koo yor, yër leen ko te jëfandikoo li ci biir te bañ koo yor, ndax yéen lay waxal. mission daa jot mu door a wàcc ci yéen. ñëw naa fi ana yee jàll dégguma fi lettre bi, gisuma koo tam bi gàmmu Màkka door a jot laa gis lettre bi. ma ni waa Màkka nag lettre sëñ Màkkaa ngi wax ak seen maama ngi wax ak yéen. mission bi wàccam jot na, lépp a ngi ci kaw, day wàcc ndànk par ndànk. ba mu abba lettre bi ba ko sëñ Tuubaa bi nag léegi kenn xamul kañ la de. waaw tey nag la lettre bi lañ ko jàng fii ci Màkka sax yéen lay waxal. na ngeen ci góorgóorlu bu baax di ko yër te di ko dund. bu leen ko ŋàbb rek def ko aw kayit di ko tiitaroo, ëpp na lool. li ci topp maa ngi koy jëmee ci sama mag Serigne Gora Sall. dafa am foo xam ne yàlla dañ fee boole ñu am lu nuroo, muy cër bi ko yàlla jox ci Makassar, muy chef de village. ay waajuram jox ko may magam bokkoon moom, noonu la ma dale. samay waajuram ma jox chef de village bi, samay mag bokkoon moom. may xam le ni chef de village mooy premier gendarme bu dëkk ba, mooy première police bu dëkk ba, policier bu dëkk ba, mooy premier eaux et forêt bu dëkk ba, mooy premier juge bu dëkk ba, mooy premier procureur bu dëkk ba. nomination la am, arrêté la bu jógee ci mais préfet de département sur le propos de sous-préfet ñu attribué ko sous-préfet jox ko dañ ko nommé balaa benn àttee ko
dem dafa war a jaar ci moom mu àtte bu tëlee yéegal dossier bi ci sous-préfet bi bu dee ci digganteem la ak autorité politique bi maire bi mooy premier collaborateur maire bi fu mën a nekk chef de village mooy sa premier collaborateur soo dikkee ci dëkk bi jéggi fa chef de village ba yaa ngi ci erreur soo dikkee ci dëkk bi chef de village mooy sa porte fa ngay jaar mu defal ay orientation nga dox kon loolu mooy cërub maire ngeen xam ne maire lii mooy cërub chef de village ngeen xam ne chef de village lii mooy cërëm kenn amu fi ak garab wala tool ba jàpp ni garab gi ci sama tool la nekk nu ma neex laa ciy def bu la fi chef de village fekkee ni la wàccal soo wàccut mën naa woo gendarmerie mu ñëw jël la yóbbu parce que li nga def du yoon ak yeneen ak yeneen ak yeneen mooy police mooy gendarme mooy juge bi mooy procureur bi mooy eaux et forêt bi garab yooyu yëpp ñoo ñu yor moom dañ ko jox am na compétent bi nga xamante ne si moo nekk à la base bala ñu ko romante muy dem ci kaw lu ko të nag jàllale ci ñooñu kon loolu mooy cëram ma bëgg ñuy xamee ko noonu jàppee ko noonu xam ni kii kat lii mooy cëram li ci des di wàllu politique alxuraan ate nañu ci jox nañu ci du leer nañ innal muluka isaa daxalul xariyata afsaduha jëfandikoo leen aaye boobu ci bépp politicien bu wàcc ci pénc bi di wax ak yéen la ca lépp lu wax lu ca am njëriñ tànn leen lu ca amul njëriñ bàyyi leen bu mu leen jaxase ndax alxuraan nee na ñoom kat buñ dikkee ci dëkk dañ koy yàq nu mu koy daate mu ne wa jaalu aizata ahliha adilla day xool góoram bi ku contre tey kilifa dëkk bi mu fab laat mi ko jàppale teg ci kaw góora te góora di kilifa ak laat noonu la politique di doxe aaya bi da koo indi jël leen aaya bi alxuraan boobu ngeen koy jëfandikoo ci wàllu politique ci n'importe quel politicien bu ñëw ci dëkk loolu leer na de parce que adduna bi nekk adduna politique la mais alxuraan daf ko tranché ñun alxuraan bàyyi lu ñu dara nawet ko faru ñàkk yaa ñaxañ sa bopp waaye yàlla déwul kenn faru inna sababna al maa sabban la wax sabban suma shaqaqna al arda shaqqan damay taw ba mu tooy xib suuf si naan ba mu mandi jiyal may saxal nag yow doo saxal fa anbatnaa door a ñëw fiiha habban di lim ba muy cëppeelu mu ni na ngeen li ngeen di ñoral nag yéen ak jur gee ko bokk ah wa faakihatan wa abban mataan lakum wa li an'aamikum jur gi ci la ku faru boo ñàkkee yaa ko xañ sa bopp suñ borom dani bàyyil ba ma taw ba tooy xib suuf si naan ba mandi jiyal yow looloo la ci war nag saxal ak màggal ak ñoral suñ mbirum suñ borom a antum tasra'uuna am nahnu saari'uun dañuy nangu ne yàlla ay bay waaye ñun bay ay baykat lañu kon boobu aaya nañ koy jëfandikoo ci tool yi aaya bi ma njëkk a wax jëfandikoo leen ko ci politiciens yi bi ci des jëfandikoo leen ko ci tool yi li ma njëkk a wax jëfandikoo leen ko ndax seen maam mission la bu mu leen jox ngeen war koo doxal li ma wax ci Serigne Sarr ci Gora Sarr bàyyi leen ci xel mooy yi ma leen limal yëpp góoraa ko moom tey fii ci à la base képp ku ko fi jéggi dem police fekk fa kàddoom la kàddoom wax lay doxal képp ku fi jéggi dem gendarmerie fekk fa kàddoom la kàddu góor a waxal lay doxal parce que la leen nome moo ko nome ci érage boobu la bokk muy doomi Makka Sarr it nag moom Makka Sarr ñaari yoon ci chef de village waaye day doomi Makka Sarr di kilifa Makka Sarr yore wax kon kilifa la ñaari yoon boobu cërit li di ay rakkam di ay mbokkam di ay dëkkandoom séq loola ak moom nan foog cër boobee delloo ko ba bët sëkk ngeen àndandoo doon benn Makka Sarr moom dañ naan wax ni ku fay jaay ndawal buñ la nee prix bi lii lay jar soo ko mënul ba nga daal sa fere ndax kenn du ko fa jënd la kenn wax ni moom la ñuy jëndee yow miy jaay soo ko mënta jënde moom bay ba nga daax kenn du ko fa jëndee loolu nag ba mu dañ mooy seen gàllaaj bis bu politiciens yi dikkee ba dindi ko rek gàllaaj ga toñ doon leen benn dang àndandoo leen booloo leen ngeen liggéey association bi ni mu defee rafet nañ lépp parce que loolu ay xale ngeen
yéen a jël relève bi kon relève bi ni ngeen koy defee baax na parce que kenn ku nekk bala nga defal kenn defalal sa bopp mbaar bi ngeen fi def am na fi njëriñ daara ji am na njëriñ école bi am na njëriñ jumaa ji am na njëriñ wéyal leen loola nekk leen seen premier partenaire bopp bala ngeen a am beneen partenaire ndax politicien bu lay jox daam lu mu bëgg képp la yor di la fiir këppatal la rek boo foree nag mu wax loola bu la wax loo dina la jëfloo ndax lam lay sànnee tax loolee nag yéen bu leen ko yëg dox leen ci li ngeen di dox man ngeen a am carte de santé jaar leen ko fi ngeen ko jaar état day séddale Maka Sarr ci état la bokk ci réew mi la bokk li état mi ngi fay ay impôt mi ngi def li citoyen yëpp war a def kon li mu soxla obligation la état def ko jërul neexal ab dëkk bu fa luy mat junni nit di yeewoo bu fa état deful poste de santé bu woon poste de santé waaye centre de santé moo fi war a am Maka Sarr xeeb na poste de santé centre de santé moo fi war a am population Maka Sarr amul feneen fii lii yëpp kon bu fi état dikkee di fi xool fekk fi ab carte de santé que les santé ñuy wax ci loolu problème mu état la daf ko war a régler loolu war leen ko cee neexal war leen ko cee raayal ginnaawam daf ko fee war a def te centre de santé la fi war a def ndax Maka Sarr yayoo na ko yelloo na ko jaadu na loolu daal moo nekkoon kàddu yi sëñ Sarr ñu ngi lay sëñ Modou Sarr ñu ngi lay ziare bu baax a baax ñu ngi lay ndokkeel bu baax a baax kàddu yi daal jéegi macha allah ba ren jii rek moom léeg-léeg mu la fàttalikoo rek yow loolu kàddu yi la lay fàttalikoo kon ñu ngi leen di sant bu baax sëñ Moustapha ngi leen di gërëmaat ñu ngi leen di santalaat jotaay bi sax xam naa ni doyulu ci ndax am na fu mu toll waaye rek fi ko Maka Sarr toll daal moo tax mu ne mënumaa dem ba jotaay bi jeexul kon sëñ Gora jërë ngeen jëf ahlu Maka Sarr yëpp fi amanillah asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. jërëjëf Serigne Khadim kaddu yi am na solo lool te déglu ko bu baax te xam lim ñu wax lan la ba ñu jariñoo ko Cheikh Moustapha jërëjëf Guèye bëggati nañ bu baax li nga wax ne darajey kaneen ci sama njaboot gi moo ma gënal sama daraje nañu jox kaddu gi Serigne Khadim ñun kontaan nañ Guèye jërëjëf. kon nag léegi rek incha allah waaw na jox sama yaay rek nga ko defee nga def ñaan sëñ bi waaw bu toogal rek tuuti bu ko defee ñu jox li yaay Modou kaddu gi bu kaddoom wàccee nga def ñaan. sare o mustahilin man بهار من سسيت عنه به سلام الله باخ قدير لا يسابه ما ببال يهتر والمهرب العلام وما يزال البارد كذلك سمادا الجاهل ويولى كله ألام أدعو يا رب رالين سمن وهم ينتازى بلازم بكام إني لا مدورة بل شريك له في البر والبحر والواسع حكام أدعو وكريم لا يخيبني بإذني بالهدى في هلبي الحكام وهو الذي كونه لليوم فرهاني وعن فوادي سالسا
والهمام يا ليت قومي في ذا اليوم قد حليم بكونه ليالي عني ما لمام قد كان لي والله ذكري ومهمداتي هو ديا والجثمان والعلام لا سكري به عن مراتل من ساعة لتبا هو ولي واللام وهو كتاب الذي من كان خادمه سكاله العلم والأحمال وزيام وإنني أعبد المولى أبدا زاخمة لسافي يجود ديام ولا يقيم الذي أرجى بذنبي ما بال مالزوي لغدا حريم أرجى بذنبي هنا وهذا عند المخادم رزاق من حرم صلى لمن بما وكان لي وبي مراد من حرم وذاب الظلام كلاب سوفا به يلتبي بالجود والكرام ما دام ربي ودا ما المصطفى وساري وبالبسارة تاتي الأزهر سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Rijal TV. La ilaha illallah ya Rab. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Abonnez-vous sur Rijal TV. Rijal TV, c'est une vie tassare ak di yaatal lu baax.